Minta bizanya ala Rasulullah. Masya Allah. Jangan hadis az-zulmu zulmatun. Masya Allah. Takbir. Takbir. Masya Allah. Ada manjai. Ada nyai aksen salif amma di Sareta. Ada manjai. Ibrahim Njai ñëwul mais Adama Njai mu ngi fi. Adama Njai yaa ngi tari qul a'udhu bi rabbin nas. Masya Allah Adama janggal hadis la yadkhulul jannata. La yadkhulul jannata. Masya Allah. Takbir. Nee na rambaaj du dugg àjjana. Masha Allah Adama. Ñu dem ci Adi Njaay. Adi Njaay après Serigne Salif Amar. Adi ñëwul. C'est le maire. Masha Allah. C'est le maire. Jangan ñu qul huwallahu ahad. Masya Allah, Masya Allah. Nyambal gak deh? Ya, yang janggal hadis la yadkhulul jannata. Oh, Masya Allah. Takbir. Saya bukan Nabi deh. Umar Ba. Umar Ba. Umar Ba xam nga papa Mbala Sall xam naa ay bu yëngee ñu ba mu jël dem na xool fi ceeb bi doon. Umar Ba Alhaji Ba. Alhaji Ba. Alhaji Ba moo ñuy taril iza jaa nasrullah. Iza jaa lay taril. Hadis wahyu nañu wax al muslimun man salima al muslimun.
Alaaji moo doon tari aywa Serigne Sall ñëw na Issa Ndiaye après Modou Bey Thiaw Issa Ndiaye hadis ayatul munafiq Masya Allah, takbir, takbir. Kamu mesti sama saya. Ada fitur hadis Buraida. Ada besar bismillah. Saya mengucapkan presentasi. Masya Allah, takbir. Issa Ndiaye de ko may waajur waaye bu ci góorgóorlu dañu am borom xam-xam bu mag. Masya Allah, yal na Yàlla guddal sa fan bi sax. Modou Bey Thiaw moo ñuy tare inna ataynaaka al-kawsar. Masya Allah, mau dijangan ñu hadis la yu'minu ahadukum. Masya Allah, neena julit bu gëm lu dul li mu bëggal boppam mu bëggal ko boppam. Jazakallah khairan madame Samb. Masya Allah, takbir, takbir. Modou Bey, jazakallahu khairan. Ñu dem ci Mame Biram Cissé. Mame Biram Cissé Mouhamad Ba préparé ak Mohamed Darame. Mame Biram Cissé moo ñuy tari Iza Jaa Nasrullah.
Masya Allah, mambiram si sengar ya. Mambiram ya ni janggal hadis ya ulama. Samillah. Masya Allah. Hadis berina de, dena yo khale. So let ko waxal bismillah. Mohamed Ba moo doon wax Mohamed Dramé na ñëw nee na waxal bismillah lekkal sa ndeyjoor nga lekk sa kanam. Masha Allah. Maam Biram Cissé moo doon wax hadis bu rëy boobu. Masha Allah. léegi Mohamed Ba yaa ñuy tari suratul Masadi. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu malahu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa amra'ahu hammalatin hatabi fi jahannam lil masalin. Masya Allah. Muhammad tari ñu hadis arkanul Islam. Masya Allah. Muhammad Ba janggal ñu beneen hadis ya ulama. Samillah. Ya ulama ayyuhal samillah budayana mauliyaminika talaka dalanaya aulimalika talaknaka. Masya Allah. Takbir. Muhammad Ba moo ñu tamit saar boobu ak hadis bu am solo boobu. Muhammad Dramé yaa ngay tari inna a'taynaka al-kawthar. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna salihaka huwal abtar. Masya Allah. Muhammad Dramé yaa ñuy jàngal ayatul munafiq. Masya Allah. Takbir. Xale bi tari na fi hadis bu am solo. Awa Jara na jege Awa Jara. Muhammad Dramé nee na mandarga yi naafeq ñett la. Soo ko gisee ci nit xamal ne kii naafeq la. Awa Jara nee na saa yu waxee fen Maam Jaara bu so saa soo ko dénkee mu war la soo ko wóoloo dina wuruj la wax man ko trahir la. Ki kan Awa Jara wala Maam Jaara. Awa Jara dinañu tari suratul kaafiruun. yaa ayyuhal kaafiruun. Masya Allah. Awa Jara yaa ngi jàngal hadis ayatul munafiq. Ayatul munafiqun salasatun isa hadasa kasaba wa isa wahada adas isa kumina badu menazayna feknatinan usijakuwan fakawaktanale
madame Samba loo wax ak moom. defal ñu présentation. Bonjour, je m'appelle Awa Dieng, j'ai 4 ans, je fais la moyenne section à l'école Taïba de Loufa. Je suis musulman. Je suis musulman, man jullit la. Islam est ma religion, Islam mooy sama diine. Allah m'a ordonné de prier, de jeûner, de faire le bien et de quitter le mal. Yàlla daf ma digal julli ak woor, def lu baax, moytu lu bon. Masya Allah, takbir, takbir. Awa Diarra gis ngeen xale bi li mu wax xale yëpp ñoo ko mokkal dañuy bañ temps bi gudd rek. Masya Allah Awa Maam Diarra bu sa yaay ñu jàpp qul a'udhu bi rabbin nas. أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Masya Allah. Maam Diarra yaa ngi jàngal hadis la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li أمن أحدكم حتى يحكي ما تنبي نفسه. Kenn si yéen du gëm Yàlla mukk lu dafa bëggal boppam la mu bëggal boppam. Masya Allah. Takbir. Maam Diarra wax na fi hadis bu rëy de nee na kenn du gëm lu dul li nga bëggal sa mbokk nga bëggal ko sa mbokk. Aïda Diallo mooy ñëw. Aïda Diallo Khadija Dia préparé. Aïda Diallo. Aïda Diallo. Aïda moo ñuy taril inna a'taynaka al-kawthar. Masya Allah Aïda. Aïda jàngal ñu hadis talabul ilmi. Masya Allah Aïda. Dena sakku xam-xam farata la ci ku ne ci ñun. Madame Samba bismillah. Aïda Diallo defal ñu présentation. Aïda, quelle est la devise du Sénégal? Aïda, mën nga ñu signifier lan mooy un peuple, un but, une foi? Masya Allah takbir. Takbir. Aïda Masya Allah. Moom làkk na français boo xam ne moom dégguma ko. Masya Allah Khadija Dia jàngal ñu qul ya ayyuhal kafirun. Masya Allah Khadija. Khadija jàngal ñu hadis la yu'minu ahadukum. Masya Allah. Khadija pare na. Waaw Madame Samba. Khadijatou Dia defal ñu présentation. C'est
Masyaallah takbir. Waaw li xale bi wax sànq lii nag bëgg na maîtresse am ku ma ko wax mu leer de waaw ñu dem ci Seynabou Ndaw yaa ngi tari inna aataynaka al-kawsar. Masya Allah. Seynabou jàmbaar nga des na ci madame Samb jël micro bi. Seynabou defal ñu présentation. Masyaallah takbir. Seynabou mi Seynabou jàmbaar la de. Jazakillah khairan Seynabou. Aja Mama Jabi mutarin min suratul Fatiha. Aina Aja Mama Jabi